Bokay tay nak xibaar bu metti te daw yaram lañ leen amal gannaaw buñ jotté xibaar né Sara Joy dafa ñak ba kenam gannaaw buñ fébaré lu yagul mom nak woy kat la won te taskati xibaar la won ñu ko ñaanal yalla nako yalla bal te xare ko aljana Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wassi' mudkhalahu واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر وعذاب النار